mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yàlla na yendoo jàmm yeewoo jàmm dégg jàmm ci barki Cheikh Baba ya rabbi ñi ngi nuyu sunu baay Seydou di ko ñaanal yàlla gudd fan te di ko ñaanal yàlla wér yàlla na yàlla sàmm ko naal bi nga xam ni moom la sumb mu jëm ci dindi Afrique képp ak i làkkam yàlla na yàlla def naal boobu mu daal di sotti yàlla na yàlla sàmm ko kàttanal ko aar ko lax ko fa yàq yeegul ñi ngi nuyu sunu yaay Précia di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko aar njabootam gépp ak i mbokkam ci barki Cheikh Baba ya rabbi ñi ngi nuyu mboolem toppam fu mën a nekk rek di ñaan yàlla sàmm ñëpp yàlla jàppale ñëpp di nuyu sunu mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy topp ci chaîne bi ñuy wax Dundub Ceddo ku nekk ñu ngi lay wàcce ci sa wàccuwaay te di la ñaanal yàlla mottali lépp insha allah mbokk yi tey ñi ngi am maanaam ñi ngi dajale ñaari dégg nga sunu ñaari mbokk ñoom lañ dalal tey kenn ki moom mooy Baye Siré moom nekk yombalkat dégg nga ci làkk yu ñuy wax làkki wolof ku ñaareel ki moom la ñuy wax monsieur Mamour Ndiaye moom tamit nekk enseignant dégg nga di jàngale li ñuy wax làkku nasaraan kon ñoom ñaar la ñuy àndal tey Baye Siré dana waxtaan ak nun ci wolof Baye Mamour waxtaan ak nun ci làkk wi ñuy wax làkku nasaraan ndaxte ñëpp xam nañ ne dendi Afrique gii nu nekkul ñëpp ñoo dégg wolof kon faaw nu wax leen lu mën a dégg kon loolu lañ bëgg a def tey di ñaan yàlla mottali lépp rek te yàlla jàppale ñëpp. Nos salutations à l'endroit de notre père, notre maître et guide, le panafricaniste, le citoyen du monde, je veux nommer Baye Seydou. Que Dieu lui garde et qu'il lui bénisse, qu'il lui donne beaucoup de bonnes choses, beaucoup de vertus. Que Dieu lui garde, lui, ses enfants et sa famille. Nos ziyaras aussi à l'endroit de notre maman spirituelle, maman Précia. Que Dieu lui garde, lui, ses enfants et sa famille. Et que Dieu lui donne beaucoup de bonnes choses pour elle, pour ses enfants et pour sa famille. Nous saluons aussi tous les disciples de Maulana Cheikh Baba qui se trouvent partout dans le monde. Que Dieu vous garde aussi et qu'il vous donne sa lumière et qu'il vous donne sa baraka. Nous saluons aussi tous les internautes qui nous suivent sur cette chaîne qui est Dundub Ceddo. Donc nous vous saluons aussi, que Dieu vous garde et qu'il vous bénisse. Aujourd'hui, on a deux invités. Monsieur Siré Fall qui est un enseignant en Wolof. On dit Yombalkat quoi. Yombalkat c'est enseignant en Wolof. Et notre deuxième invité c'est Monsieur Mamour Ndiaye qui est un enseignant dans l'école française. Donc Inch'Allah, on va laisser Baye Siré vous donner son bonjour. Et après aussi Michel Mamour Ndiaye. Et Inch'Allah, on parlera beaucoup de bonnes choses, Inch'Allah, dans notre débat. Donc, quand nous baillons Baye Siré, nous nuyoo bu ko defee nu bàyyi Baye Mamour moom tamit bu nuyoo bu ko defee nu daal di macha allah wéyale jotaay bi kon Baye Siré mën ngaa nuyoo bismillah. waaw alhamdulilah asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk internet yi di leen ñaanal jàmm di sakku seen ngeen ñaanal ñu ko lu jiitu itam ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy suñu njiit di suñu sang Baye Seydou di ko ñaanal jàmm moom njabootu biiram ak bitam yëpp
na yàlla may leen jàmm yàlla aar leen yàlla barkeel leen waaw ñuy nuyu suñu mbokk talibé bi suñu xarit Souleymane Diba ci di ko jaajëfal ci invitation bi nga xam ne invité na ko ci plateau bi ci chaîne bi di Dunduk Ceddo di ñaan rek lépp lu ñu fi wax yàlla doon loo xam ne day jëriñ di jaay dem sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf alhamdulilah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Au nom de Dieu, le tout clément, le miséricordieux, louange à son prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Nos airs et nos salutations sincères à l'endroit de celui qui nous a guidés jusqu'ici, il s'agit bien sûr de Cheikh Babassi. Nos airs aussi à Serigne Aroussi, à son épouse, à ses enfants. Nos airs également à notre Khalif, Cheikh Mohamedou Gaïndou. Nos airs et nos salutations à Cheikh Souleymane Diba. Nous sommes là pour une invitation sur votre chaîne Dunduk Ceddo. Nous sommes disponibles pour un débat, une discussion sincère et sereine, n'est-ce pas, pour le peu de temps que nous avons. Merci aussi, chers internautes du monde, parce que la chaîne est vraiment suivie maintenant partout dans le monde. Donc nous saluons tout le monde. Merci. Baye Siré jërëjëf ñun tam ñu ngi lay delloo nuyoo te dina ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla sàmm làq fa yàq yegul. Baye Mamour, nous aussi nous vous saluons et on prie beaucoup pour que Dieu vous garde et qu'il vous bénisse. Alhamdulillah. Notre maître et guide Baye Seydou a écrit un ouvrage qui se nomme Lawal Askan. Lawal Askan, c'est-à-dire promouvoir sa communauté. Cet livre a beaucoup d'importance. Ça nous parle, nous, la société africaine, comment faire pour se développer mentalement et financièrement. Ça a beaucoup d'importance pour nous. Mais bon, avant d'entrer dans le vif du sujet, on va laisser M. Sirefal nous lire quelques paragraphes. Voilà, quelques paragraphes et après on y reviendra pour faire des analyses et des approfondissements. waaw kon ñu ngi sant yàlla ci laaj bi nga ñu laaj sang Souleymane ba tey di la waat di la jaajëfal waaw laaj bi nga laaj mooy fii fanweeri at maanaam naka la nit ñi naka la nasaraan si di nootee waa Afrique moo wax la rek ne sëñ bi mi ngi wax ci biir téere bi ne mu ne nu ñu mën a waxee ne fii ak fanweeri at dañuy noonu ñoom liir yooyu maanaam liiru tubaab yooyu lan mënoo tax ñu mun a wax ne par exemple fii ak fanweeri at liiru tubaab yooyu dinañu naan bu ñu jëlee ñaari liir benn liiru tubaab ak liiru africain ñu yar leen ci nii nga xam ne noonu la ñu amee habitude di yar maanaam ci nii yëf yi di doxee nii ñoo yaree leen noonu nasaraan bi yar doomam ci ni mu ko daan yaree nit ku ñuul yar doomam africain bi yar doomam ci ni mu ko daan yaree suñu delloo ba ci fii ak fanweeri at liñ bëgg a wax li sañ bëgg a wax foofu mooy ba tey nooteel bi dafay nekk bu fekkoon ne mag ñi
ñoo doon noot mag ñi jóge nañ fi kon lu tax xale yi au bout de 30 ans ñuy noot ba tey c'est parce que maanaam éducation bi nga xamante ne yar bi nga xam ne moom la ñu def ci ñoom yar boobu changé wul te yar boobu objectif bi mu am mi nga ci ba tey ñun nag li nga xamante ne moom lañ gëmloo woon suñu xale yi ba nooteel boobu mun a am mag ñi jóg màgg ñu noot leen maanaam loolu ba tey moom mooy dox ci yar boobu su ko defee kon ñaari yar yooyu tant que changé wul nooteel bi dafay nekk ndax nooteel bi yar bi moo ko indi ñii dañ leen yar ci noot ñël ñu yar leen ci ñu leen di noot ndax ki nga xamante ne dañ ko xamal ne ko yow kële moo la gën won nga ko ne kon kooku daf ko war a noot dafa war a tegu ci kawam nit maanaam nit ñu ñuul dañ leen di yar ci téye seen xel maanaam ni tubaab bi di yaree tubaab buy yar doomam dafay ubbi xel ni di ko bàyyi muy xalaat di ko xamal ne ko yow bépp mbindeef yaa ko gën mu gëm loolu muy xalaatee noonu doxam yëpp di loolu nit ku ñëw gi nag yaree wuñ ko noonu moom dañ ko xamal ne ko ñële ne nga gis ne tubaab yële ñoom ñoo la féete kaw boobu ñu la féete kaw nag ba ñu gëm law la ko maanaam du dañ mukk te loolu moom moo indi nooteel bi dara indi ko lu dul yar façon yar bi rek moom moo tax nooteel bi mën a nekk bu ñu changé yar bi nooteel boobu day daal di deñ li gën ci àdduna bi mooy nooteel bañ a am waaye weccoo ci xel weccoo ci xalaat weccoo ci ay xarala ndax bu ñu yaatalee bu ñu bàyyee nit ki mu yaatal xelam ñu bàyyi ko muy xalaat bu rëy loolu dina ko indil fu nit ñi toog di waxee xel di waxee xalaat moom dana mën a toog joxe xalaatam te mu nekk ay xalaat yu valable su ko defee kenn ku nekk mën nga am loo may sa morom ndax yàlla moom moo bind nit ñi ñu wute boobu nag daf leen jox xel kenn ku nekk mu jox la xel moomu moom mooy combler loolu nga xam ne moom lañ wute kon xel dañ ko def pour weccoo yow li nga ñàkk te man ma am ko ma jox la ko man li ma ñàkk te yow nga am ko nga jox ma ko loolu moom mooy doxal adduna bi da ngay gis sax ne ndox sax boo ko tuuree soo gisee muy couler rek dafa fekk ne dafa am différence de niveau maanaam terrain bi nekkul terrain boo xam ne dafa plat fii dafay kawe fii wàcc wute boobu moom moo tax ndox mi dem kon wute boobu yi tamit moo tax dund bi mën a nekk su wutee amul woon dund bi du mën a nekk waaye nag nooteel loolu daf sax di maanaam tàggat sa doom ngir muy noot loolu sax dafa àndut ak àdduna léegi nit ñi tamit di yar seeni doom yi di leen di préparer pour ñu leen di noot loolu tamit àndut ak àdduna actuellement kon loolu moom laa amoon nu ma ci wax incha allah. jërëjëf Baye Siré lépp leer na te lépp jaar na yoon macha allah wax dëgg yàlla bëri na ay yoon yoo xam ne ku ci jaar rek mën nga jëriñu bu baax a baax kon yàlla sàmm barke Cheikh Baba ya rabbi wax di fasaala monsieur Mamour Ndiaye Baye Seydou a dit dans son ouvrage que les fils des Occidentaux qui viennent de naître vont continuer à coloniser mentalement nos enfants dans les 30 années à venir. Dans les 30 années à venir, comment est-ce possible? Il dit que c'est une legs. Ma question est, quelle stratégie vont-ils donner à leurs enfants pour qu'ils continuent à coloniser les miens dans le futur? Donc c'est ça ma question. Je vais vous laisser répondre. Bismillah. Merci, Cheikh Souleymane, pour cette question qui est en rapport avec l'ouvrage de Cheikh Babassi, notre guide. Nous disons par rapport à ces questions-là que justement l'Africain, il est là, il a beaucoup de bruit. Et comme on dit, les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Quand on fait beaucoup de bruit,
on se vide. Et l'Européen, lui, quant à lui, il pratique la connaissance. Il essaie d'exceller dans ce domaine-là. Ce qui fait que donc, il prépare ses enfants, sa progéniture justement, pour que ce dernier puisse être à la hauteur des affrontements qui l'attendent, n'est-ce pas, au croisé des chemins. Parce que le monde est en train de se développer et d'une manière exponentielle. Et ce développement-là demande beaucoup plus de connaissances, beaucoup plus d'altruisme, beaucoup plus de bagages qui vont aider, n'est-ce pas, à un développement futur. Et maintenant, si l'Africain est là en train de suivre, il sera toujours dominé. Parce que justement, comme nous étions dominés par le passé, n'est-ce pas, nos aïeux, comme je l'ai dit tout à l'heure, ont été dominés et colonisés. Nos grands-parents également, nos parents aussi. Et nous-mêmes, nous sommes en train de vivre une forme de colonisation. Et maintenant, nos enfants, si on ne les prépare pas bien, ils ne pourront pas donc faire face, n'est-ce pas, à ces dominations qui viennent d'ailleurs. C'est pour cette raison donc, nous disons que l'Africain, il doit aujourd'hui essayer de jouer sa partition pour justement refuser cette forme de colonisation nouvelle, n'est-ce pas, qui lui sera imposée par les autres. Hein? Et c'est ce que nous pouvons dire par rapport justement à cette question qui est très importante, hein, et qui nous interpelle tous. Merci beaucoup, Baye Mamour. Merci beaucoup. Ça a beaucoup d'importance. Bon, voilà, parce qu'il nous parle quoi, comment faire pour qu'on puisse vraiment se développer mentalement et physiquement aussi. Donc, merci beaucoup et jërëjëf. Baye Siré ba tey ma ñëw ci yow rek muy sunu ñaareelu laaj. Danoo dégg Baye Seydou mu wax ne mu ne ñoom ñi ngi koy waajal ci seeni doom maanaam ñoom dégg nasaraan yooyu nooteel gi ñu ngi koy waajal ci seeni doom waaw léegi mu ne ndax lépp yar la réew mu la ëpp yar moo la raw loolu la wax léegi nag laaj bi mooy nun waa Afrique ndax sóoraale nanu loolu ndax sóoraale na ne lépp yar la waaw ak it maanaam buñ ko sóoraalee ban yar lan war a jox sunuy doom ngir ñoom it nu mën noo maanaam nu mën a jëm ca kanam waaw kon daal loolu mooy laaj bi lay jébbal kon ñu bàyyi la nga tontu ñu ci laaj boobu noonu bàyyi si bismillah. waaw ñu ngi dellu di tontu ci laaj bi Baye Souleymane di la jaajëfal encore une fois di wax ne rek laaj boobu nga wax laaj noonu sëñ mu ngi koy wax sax ci téere bi mu ne ñoom ñi ngi waajal ci seeni doom ndax lépp yar la mu ne réew mun a gën a baax la yar moo la loolu wax la boo xam ne wax bi leer naññ la d'ailleurs sax lii ñuy développé ni duggoon nañ ci question bu njëkk bi waaye muy wax ne rek africain yi di laaj ndax sóoraale nañ lii nga xamante ni moom mooy waajal boobu ak suñu yar xale yi ban yar lañ leen war a jox dañuy wax ne li njëkk ci yar mooy ana lan moo waral nit di yar nit dañ koy yar ci benn objectif dañ koy yar pour jox ko benn dund boo xam ne moom mooy dund bi bu yaral yar boobu kon dafa laaj xam-xam du ku nekk rek mu mën a yar dafa laaj xam-xam yow bala ngay mën a yar nit ki ci mu mun a dund bi mu war a doon ci àdduna da ngay xam boobu dund ban la lii tey
maanaam nasaraan si fi ñu toll boo xamul ñoom fi ñu toll ba nga mun a maanaam jànkonteeg ñoom ci ay xalaat ak ci ay xel wax dëgg yàlla doo mun a méngale li ngay yar ak ñoom liñ yar faaw nga xam fi ñu toll te loolu nag moom mooy xam-xam bi ki yar dafa war a xam lii muy ki muy yar nii la fan la bëgg mu dem ak lu tax mu bëgg mu dem foofu maanaam day am objectif boo xam ne moom moo koy yëkkati te objectif boobu wala mu ci yegg faw dafay am xam-xam day am xam-xam kon kuy yar faw mu am xam-xam ni ñu yaree ni africains yi war a yaree seen doom yi maanaam ban yar lañ leen war a jox mooy yar boo xamante ne bii mooy li ma doon wax sànq maanaam delloo leen ci seeni valeur parce que nit ki munul développer munul dox munul jëm ci kanam lu dul ci bërëb bi mu nekk parce que fa la xelam mun a màggee bërëb bi mu nekk bërëbam fa la xelam mun a màggee cosaanam ca la léppam nekk man dem na Cheikh ba nga bu ñu demee ci anatomie maanaam nit ki caractère mu yëpp mi ngi ci ADN am mun nañu wax ne kon lii nii yow sa bërëb boobu moom daanaka moom mooy sa ADN moom moo lay jox ni nga war a dundee mooy conditionné sa dund léegi nag su fekkee ne bërëb boobu yow da nga ko nasaxal maanaam jël beneen xel beneen jumtukaay dugal ko ci sa biir ba pare toog ci bërëb bi nga toog day fekk ne ñàkk méngoo amati am na léegi waaw maanaam xel mi ngay xalaatee bokkut ak bërëb bi nga nekk méngoowul ak bërëb bi nga nekk su ko defee kon loolu dafa lay indi yow da ngay doon koo xam ne kii doo nekk waaw doo nekk nit ki bala ngay nekk xam nga toog ci sa bërëb di xalaatee ci sa bërëb boobu te say maanaam sa yokkute nga fas yéene koo jëlee ci sa bërëb boobu nga nekk ndax sëñ bi wax na ko ñi nga xamante ni ñi mooy rab yi bàyyi may dañu lekk dañu naan dañu sëy dañu def yëpp bërëb yi ñi nga xam ne moom la ñu dëkkee bërëb boobu foofu la ñu mooy seen maanaam fi ñu dëkkee mooy seen bërëb te bërëb boobu ci la ñu jëlee xel mi nga xam ne moom la ñu dundee su ko defee kon bërëb bu ànd ak xel loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ war a samp yar bi loolu la war a doon jël xale bi xamal ko ne bërëbam bii moom mooy bërëbam mu bañ a mu jël doole ji nekk ci bërëb boobu yëpp daal di janoog keneen ku nekk ci beneen bërëb mu mun a janoog moom jokkalanteeg moom ci weccoo waaw foog nga dooleel ko parce que nit ki bu taxawul ci bërëbam du am doole mi ngi mel ni garab gu samp ak garab goo xam ne dañ ko teg bu ngelaw li ñëwee day ngelaw li maanaam garab bi nga xam ne dañ koo teg rek day ñëw faagaagal ko yóbbu ko moom sori waaye garab bi nga xam ne dafa samp moom foofu la dëkk bu ngelaw li ñëwee da koy romb loolu yàgg na fi kon nag yar bi nga xamante ni moom la ñu war a jox doomu africain yi mooy delloo leen ci seen bopp xamal leen li nga xamante ni moom mooy doole bi nga xam ne moo nekk ci seen bërëb maanaam doole bi nekk ci méngale seen jumtukaay ak seen bërëb doole boobu moom lañ war a jëfandikoo ngir màggale ak moom ndax loolu moo leen yóbbu ci kanam waaw ndax bañ na ko ba sax li nga xamante ne moom mooy garab yi nga xam ne moo lay faj neneen ñi ma nga fa nga dëkk su ko defee kon nit ki fa mu dëkk dafa am ci moom wàll bu rëy ndax mooy cosaanam fa nga wàcc ci àdduna sëñ bi mu ngi koy wax ci téere bi foofu mooy sa bërëb kon nag li may mu ma waxaat ko rek yar bi nga xam ne moom lay war a jox xale yi mooy xamal leen doole bi nekk ci méngale seen jumtukaay ak seen bërëb doole bi nga xam ne moom moo nekk ci doon ki ñu doon waaye bañ a doon ñoom ak keneen maanaam bañ a séddale seen bopp waaw doon ki ñu doon taxaw am doole mun a jano kële nga xamante ne dafa doon ki mu doon bu ñëwee su ko defee ci weccoo rek ngeen mën a dëkk waaye kenn du not kenn ndax yow bu ñu la bàyyee nga dem ak sa bopp yaa ngi sa biir bërëb ñoom itam bu ñu ñëwee ci yow bu ñu soxlaa ci yow dañuy soxla ci yow rek nga soxla ci ñoom loolu la alhamdulilah xam na yàlla may jàmm incha allah. jërëjëf Baye Siré tontu bi leer na te lépp jaar na yoon.
yal na yàlla sàmm yàlla gën a dimbale te yàlla gën a jàppale yar daal mooy lépp rek kon war na noo fexe ba góorgóorlu ci yar sunu njaboot yar boo xamante ni daf leen di may nu mën a bokk ci ñi jiite àdduna bi alhamdulilah monsieur Mamour Ndiaye le père, c'est-à-dire Baye Seydou, a dit dans son ouvrage que les Occidentaux, ils enseignent à leurs enfants comment coloniser les Africains. Voilà. Il dit aussi que le pays qui a plus d'éducation sera le plus développé. Voilà. Donc ma question est que les Africains, est-ce qu'ils tiennent compte à ça? Et si c'est oui, comment ils peuvent donner à leurs enfants une meilleure éducation? Donc c'est ça ma question. Donc je vais vous laisser répondre. Bismillah Baye Mamour. Merci, cher Suleiman, toujours dans ces questions-là. Comme vous dites tout à l'heure, donc les Européens ou bien les Occidentaux, ils tiennent beaucoup à leur éducation. C'est pourquoi d'ailleurs, ils enseignent dès le bas âge aux enfants, n'est-ce pas, les abécédaires, donc les premiers enseignements qui vont permettre à ces derniers de devenir justement à l'âge adulte de grandes personnes capables de penser, de réfléchir et de diriger. Et c'est pourquoi ils enseignent cette forme d'enseignement. Et comme vous dites, un pays qui a beaucoup plus d'éducation se développe mieux que l'autre qui n'en a pas. C'est pour cette raison. D'ailleurs, l'Africain, pour contrecarrer à cela, il doit justement essayer de faire une éducation meilleure pour être justement à la croisée des chemins dont nous parlions tout à l'heure. Parce que pour avoir une éducation meilleure maintenant, il faut d'abord commencer par le commencement. Le commencement, c'est où? C'est d'abord, avant même que l'enfant ne soit né, il faut d'abord commencer à préparer son environnement, son environnement vital comme on dit, la nature qui va l'accueillir, et enfin préparer l'éducation que nous devons lui donner. C'est pour ces raisons d'ailleurs que l'éducation est placée au centre, n'est-ce pas, des activités de l'enfant pour que ce dernier puisse de lui-même prendre, acquérir ses connaissances. Et c'est pour ces raisons, si nous comparons aujourd'hui l'Africain, le jeune Africain au jeune occidental, il y a une grande différence. Mais la différence ne réside que dans l'éducation. Si un peuple bien éduqué, n'est-ce pas, saura mieux valider, n'est-ce pas, ses connaissances, n'est-ce pas, ses aptitudes, ses facultés de faire, pour que justement il arrive à conquérir d'autres espaces qui n'est pas les siens, n'est-ce pas? Et on peut dire donc à partir de là que l'éducation est primordiale. Et pour l'Africain, il y a confusion maintenant dans ce qu'il appelle l'éducation. Parce qu'il mélange tout. Et l'éducation doit être faite, n'est-ce pas, de manière minutieuse, méthodique, pour que justement celui qui l'acquiert maintenant puisse affronter les autres, n'est-ce pas, à l'âge adulte. Voilà ce que nous pensons de cette question-là qui pousse vraiment véritablement l'éducation. Et sans l'éducation, on peut être les derniers. Si on veut éviter d'être dernier, il faut vraiment veiller à ce que l'éducation soit efficace et efficiente. Merci.
Merci beaucoup, M. Mamour, c'est très clair et ça a beaucoup d'importance aussi. Ça peut nous servir, quoi. Donc, je demande à tout le monde, vraiment d'abonner sur notre chaîne YouTube et n'oubliez pas d'appuyer sur la cloche de notification pour recevoir de nouvelles vidéos. Donc, nous vous donnons rendez-vous, Inch'Allah, la semaine prochaine, Inch'Allah, que Dieu nous donne une très longue vie et beaucoup de bonnes choses. Kon Baye Siré ñun tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la sant te di la gërëm di wax ne kon foofu la ñuy yemale rek waaw ba maanaam ba inshallah ayu bés bii di ñëw kon ñi ngi wax ñëpp ne na ñëpp abonné wu ci chaîne bi te bu ñu abonné woo tamit maanaam bu leen fàttee ba saale cloche bi ndax su vidéo duggatee ngeen mën a jot maanaam xibaar ne am na benn vidéo bu bees boo xam ne dugg na kon loolu la ñuy wax rek lu baax dañ koy bokk kon nan ko bokk yàlla sàmm ñëpp yàlla defal ñëpp jàmm ñu ngi nuyuwaat Baye Seydou bu baax di ko ñaanal yàlla lim naal yëpp yàlla mottali ko di nuyu maanaam mboolem toppam dégg nga suñu yaay précia di ko ñaanal ba tey ñu ngi ñaanal suñu bokk internet yëpp ñaan yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba jërë ngeen jëf mbokk yi Ndeke jewa mbay mima